salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jégalu bu baax ci commentaire bi sax ñu affiché ndax am na ñoo xam ne buñ ko gisee du neex ci ñoom waaye comme ñun dañuy jàngale rek am na ci mbir yoo xam ne mënta ñàkk ñu ngi koy tuub nag bu baax a baax di ñaanal kii tamit la Sëñ Tuubaa ñaanoon ca Matlabul Fawzayni jërut saaga jërut naqarlu jërut xas nañ ko ñaanal rek te xam ne liggéeyub seytaane mooy def lii. Sëñ Tuubaa ne woon na ca Matlabul Fawzayni yàlla képp ku ma saaga wala mu ŋàññi ma nanga ko may ak tuub te bu tuubee nanga ko nangul. yàlla képp ku ñaawe njort ci man na nga wëlbati njortam loolee maanaam na nga ko wëlbati ab xolam ba njort la rafet mu gis ci man lu rafet. loolu rek laa lay ñaanal. beneen jàngale bi nag mooy dama yàgg di wax ne wahabis nattub yàlla nattu la ndax tey dafa am jikko boo xam ne daa bokk jikkoy naafeq mooy naafeq du bañ ku baaxul naafeq dëgg day bañ boroom xam-xam te lii nii aqida la boo xam ne liggéeyub seytaane la buñ liggéey ci ak wahabis ci ndaw ñoo xam ne amaana sax du seenu mbon waaye dañoo jóg dëgmal yàlla waaye dajeeg nag ay seytaane ñu kar leen doxale seen digganteeg ak boroomi xam-xam yàq seenub der wax ci ñoom wax joo xam ne am na ci koo xam ne fi ne nii saa yu tuddee Sëñ Tuubaa moom la na ca xol ba mooy kii waxuma la ab waaye jàpp wuñ sax seen mbokki jullit ay jullit te loolu liggéeyub seytaane buñ liggéey ci seen biir la. te ñu bëri pas-pas bi lañ yor man bis bi ma njëkkee dégg ci ab live ku tudd Mouhamed live ba jombul ku ko seetaan mën naa gis vidéo bi am na ko ñu doon wax borom njaareem xaw ma moo organisé woon live ba ak ngoon la woon. docteur Khadim Bousso duggoon na ca live ba maa ngi moom a ca nekkoon mu ne man Mouhamed dama bañ Sëñ Tuubaa moom nii la ko waxee man bis boobu laa njëkk a dégg kàddu googu ci ab jullit bil la ci ab mosuma ko dégg sax ci ab yëfër waaye bis boobu laa ko njëkk a dégg damaa tiit ba génn live ba keroog. waaye tàmbali naa di comprendre lu bëree bëri boo xoolee doxinu waxe bis da ngay xam ne ay gone yuñ nax la rek ñii ñëpp dañ leen a nax rek ay victime te lu ñoo jàng te lu ñoo gëstu ndax nit koo xam ne danga ne ko diw baaxut daal ne ko diw moomu nag bul dem ci ab dëkkam ndax dëkku bokkaale la bul jàng ay téeréem ndax ay bokkaale doo nga ci nekk ak boppam la doon tàgg bul dem ci seeni ndaje yi ñuy leerale seen fas-fas ndax ndaje bi daal daal ne leen bu leen déglu sax ndax seenu làmmiñ neex na neex goo xam ne boo leen dégloo ñu convaincre léegi nag yow mi ñuy déglu nga di leen wax ci ñoom wax joo xamante ne nii à chaque fois loolu la ñuy gëm di ko jàpp sëñ bi loolu musiba gën na ko rëy te loolu moo dal ak wahabis la waa ji doon wax Cheikh Ahmadou Rafahi rek waxtu bu jot ma di ko nettali ba mu doon tukki jaar kër Cheikh Ahmadou Rafahi ni ko sëñ bi nettalee daal ne ko dëkk Touba gii de bu ma fi jaarutoon dinaa leen ameel àq ndax dañ maa waxoon ne ma duñ ay jullit loolu Cheikh Ahmadou Rafahi moo ko wax te moo ngi dund. kon lu bëree nag ci noonu la demee ndaw ñu bëree nax gi ñu leen nax mooy bañ loo nañ leen Sëñ Tuubaa ci loo xam ne dañ leen naan sëñ bi moo wax lii moo xëcc fii ak sëñ bi ku ko xam ak ni mu ragale woon yàlla ak ni mu bëggee woon jullit yu damay wax ne qul ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddawum bada yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa haadiya rada doy na sëkk ku bokk ci ndundadi maanaam ku bokk ci mbindeef yàlla yi nga même boo àndut ak moom nga am worma ci Sëñ Tuubaa ngir moom fu mu tegoon jaami yàlla yi ak yërmande yàlla. waaye lii nag waaye liggéeyub seytaane waxa bis li ñuy njëkk installé ci yow mooy ku dul yow baaxoo maanaam fi mu ne nii dañ lay xool yërëm la sax parce que pas-pas bi ñuy am mooy kii ñu jàkkaar loolu du ab jullit. looloo taxoon boo jàngi histoire seen kilifa yi ñuy wax ne dañ doon rey jullit yu bëri di taali jumaak di takk ay bomb di taal ay jàkka parce que dañuy am pas-pasum ne Aline Bousso mii du ab jullit l'islam da koo rey ñu takk ab bomb taal dëkk booba takk ay bomb taal bombardé ay dëkk rey ay xale ak i mag parce que dañuy am pas-pasum ne ñii nekkatuñu ay jullit kon ñii lañ jàmmaar loolu tax chaque jour ñuy wax ne ñii jëruñoo saaganteel jëruñu ko na fi di saaga ak di wax yenn wax yi jëru ko waaye ñun yàlla nañu yàlla dimbali dëgëral suñuy pas-pas ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji bañ gën a xam gën a gindiku te ëmbal ñëpp aw yiw ñu Sëñ Tuubaa wax rek lisaanuka la taskur bihi awrata mra'in fa innaka awratun wa linnaasi alsun
ak wakun maa annaasi jamian dak rek kama tuhibu an yakuna maak yàlla nañu yàlla dimbali tariqatul adabi rahmatu sagir kal abbi wal ummi wa tawqirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika siwa li wajhi xaaliqin ala al arsi stawa yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri al muslimina amin yàlla na la yàlla gindi